asalaamaaleykum wa rahmatulah Baye Njalax la fii ci Rap Radio ma bëggoon a jégalu mbooloo mi lu bëri ndax programme tey bi talaata bi passé la waroon a ne waaye dama xawoon a tawat demoon ba Venezuela nag pour seetlu sama yaram ni mbir yi tëree na bi ma demee Venezuela danañ ci àgg ci kanam tuuti. tey nag ma bëggoon a waxtaanee tomb spécial ci mbir yar ak teggi ndax gune yi jamono ji amatuñ ko keroog laa taxaw sama benn dëkkandoor ci bunt këram ñu nekk fa di waxtaan ci làkkum nasaraan am ñaari xale yu jigéen yu romb ma dégg ñu may jëw kenn ki naan Baye Njalax de fan yi fa mel ni fay làkk nasaraan maa ngi ko dégg muy fartaatu xàngale noonu ma woo ko mu ñëw ma ne ko doom yow nag kon nag maa des a xam ndax boo ma laajoon sa baay doo fi romb di ma sànni kàddu maa bàyyee ma bokkoon benn école bu ñuy jàngee buñ jeexalee ma am bag bàyyam amul bag xanaa kay loolu war naa leeral ne bàyyi ba xamu dara gune yi léegi lu arab naan tahdib lañ amatul ku ci juddu góo xamatuñ ni ñuy waxee ak mag waaye man kenn du ma si jaay ay affaire ndax làkku nasaraan bi ngeen di tiitaroo nii gënu leen ma koo man damaa jàng ba ne hër yàlla dogal ma yaatu xam-xam lool li koy firndeel na mooy keroog ba ma demee Venezuela pour faju dama faa dajee suma benn xarit ñu naan ko Alaaji Birane Cheikh ñu ànd fa dem si benn bureau police immigrant yi xaw ñu faa sonnal ndax du dëkki jullit te tawaar fa kat la buñ gisee ay kilifa yoo xam ne fa ñoo xaw a ngatagu sunna yonent bi fa ñuy xaw a tiit li ñu musal nag mooy li yàlla dogal ma nekk bu xaaba boo xam ne daanaka ñaar fukki làkk ak juróom mën naa koo làkk gars yi ñëw tëkku ñu rek ma ubbeeku ne hermanos y hermanas de Venezuela no déjanos nosotros solos nuestro corazón es para Venezuela. Bienvenidos, pueblo de Venezuela. Bienvenidos en nuestro país. ma jàpp ko noonu di diri gars yi xiimu mbooloo mi wër ma waaye ci diggante bi noonu rek sëñ Seck yëlëb fa aw doxot yàq jotaay ñëpp tourné di ko xool man sa laa yolleeku ndànk ba ko fa ndax dama di mag te doxatu mbooloo yëfi gune la ñu jógee fa bokk ab yoo di ñibbi ndeke sëñ Seck nga mer ba xonq cur mu ñëw ak kanamam gu ñagas fekk ma fi ma toog mu ni ma waay yow Baye Njalax yow lu la tax a feeñ ma ne ko ci lan mu ni ma yow nan la ñu mën a nexee si mbooloo mi accidenté am ma rotal fa aw doxot nga rocceeku ba ma fa ma ne ko sëñ Seck man dama di kilifa du ma mën a nekk ci mbooloo mi gars yi di ma dar nga fay doxot di ma teg gàcce bu la yàlla natoo feebaru gaas kay nga xam sa bopp bañ di tukki wala boobu boo demee ba di doxoot sax nga dëgëral si cër yi naj ko mu génnin woo xam ne danga ci mën a lor nit ñi te suturaa sa bopp gune yi sax ba nañ doxatu jotaay lenn kay la gune ñàkk mooy adab ndax jàngatuñ diine ko ci ne taril ma fatiha mu ŋàppaaral naan la hihi diine ji nim yaatoo bu sa xol seetee rek nga dugg àjjana ban téere la wax ne xol bu seetalee dugal àjjana xale bu fi dem ba man mu kallaf bañ a julli bu soobee yàlla jahannama ngay maxee kon boog ñu emale tomb tey bi foofu di ñaan yàlla may ñu tawfiq ak xaafiya buñ ko jàmmoo yàlla xiir ñu si julli ak mbaax jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon incha allah. Shit. Yeah. Alright then. Yo, what up?